asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaar yéen ñu safoo Seneweb duñu si topp bés bu yàlla sàkk rawatina di teewlu góomu xol tey nag dama si dalal keneen di rek monsieur Thierno Gueye responsable politique ci Thiaroye-sur-Mer mu am la ko métti la nga xamante ne ni fas yéene na ko partagé ak askan wi dama koy nuyu ba ko mu nuyanteeg yéen présenté wu ñu gën a xuus si waxtaan bi monsieur Thierno Gueye yow maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal jàmm ci góomu xol fii ci Seneweb bay li nga nuyanteeg ñu lay seetaan. waaw maaleykum salaam maa ngi lay delloo fay nuyoo bi di nuyu waa Seneweb yëpp ci kaw ba ci suuf di nuyu spectateurs yëpp ñi nga xam ne ñu ngi safoo di seetaan chaîne bi. monsieur Gueye mën nañu xam d'abord lu la métti ci ban fànn la. li ma métti bari na damay fàttaliku man suma palmarès musuma def politique. dama doon def art plastique ak musique en 1988 ma décoré woon association sénégalaise pour les Nations Unies ci foire de Dakar pavillon vert ma jóge fa décoré ministère de la jeunesse et des sports temps boobu Abdoulaye Makhtar Diop moo nekkoon le tutelle ministre ci jamonoy Abdou Diouf boobu Amadou Diaba ci la jële woon champion du monde d'athlétisme. D'accord. ci jamono yooyu bi ma fi jógee ma nekk deuxième formation buy sunduur waaye quelques mois 8 mois après ma bàyyi continuer suma jàng yàlla di def ba ma jógee fu ci loolu nekk ak Laye Ngom voyager en Europe partout daf ay tournée musicale bi ma retourné nag ñëw à Saly investir ci immobilier. D'accord. voilà léegi bi ma jógee ci loolu ñu dem en 2000 Macky Sall comme suñu parent la de Fatick suma papa nekk président Croix-Rouge bu Fatick di Cheikh Tidiane Gueye. ñu dëkkandoo ak Macky dëkkin bu rafet. suma maam ak yaay Macky Sall di Aji Kumba Cimbo yal na ko yàlla yërëm di suma xaritu maam ak maire Fatou Diouf Yaxara moo tax bi Macky génnee AJ/PADS en 2000 dugg APR. dugg PDS ci la ñu ñëw commencé di ko jàppale ci politique bi yàlla dogale loolu aussi ñu dem ba ci biir mu nekk PDS bi ñuy dem Ablaye Wade élection 2007. ñu ànd ak moom tamit ci politique yàlla def ñu gagné ci présidentielles yi gagné waat ci législative yi. D'accord. bi mu demee ba ci biir tamit problème am mu génn gouvernement bi. man ma engagé wu ñëw ci sama papa ne ko man de damay jàppale Macky Sall parce que ni ko PDS daf metti na ma. depuis lors ma dem gis président mu ne ma léegi fan nga ma bëgg a militer ma ne ko Thiaroye-sur-Mer comme am naa fa ay mbokk njóobeen googu man fa laa fere ma ne ko mën naa la jàppale foofu. D'accord. bi yàlla dogalee mu wax ko loolu ñu toog permanence ba man moom Aline Badara Cissé Thierno Alassane Sall Luc Sarr Abdoulaye Badji Abdourahmane Ndiaye mi gaañu madame Ba Pape Mayel Thiam ak Adama Fall. ñoo fa nekkoon après ay parti ñaag et consort ci laa leen xam. D'accord. jour boobu laay toog jënd ay carte adhérent yu APR. jënd naa ci lu bari tas ko ci biir Dakar Grand Médine Parcelles fépp fu suma nit nekk dem naa fa jox la carte APR. Thiaroye-sur-Mer ma fexe ba convaincre commune bi yëpp waaye bi ma ñëwee. ki nga xam ne moom laa fa fekk muy Mor Absa Wade handicapé la ak benn association handicapé ñoom Baaware ak ñeneen. ñu jox ma bopp ne ma mu bàyyi woon nañ politique mais gis nañ ne Macky Sall ku yaru la yow soo ñëwee ne petit frère am nga jóge Fatick dañ lay jàppale. bi ma ñëwee ma dem rendre compte Macky Sall ne ko kat dem naa ba convaincre commune bi mais am na benn paa bu ma wax paa Birahim Fall mu ne ma. Ablaye Wade daf leen a digoon ne dina defar jàkk bi defaru ko boo demee nga waxal ma Macky Sall ne ko dëgg dinañ la jàppale ngir yow miy Gueye Teraanga Thierno Gueye mi ñëw fi parce que yow lan ràññee ci commune bi. ma dem wax ko président mu ne ma loolu amul problème jour boobu lañ commencé dugg ci commune bi di tas commune bi. D'accord. voilà. D'accord léegi yow si say ndorteelu wax yaa ngi may wax naan politique bokkul ci say affaire léegi nga ñëw sóobu si lan moo la si dugal carrément ndax c'est la première fois aussi ci sa ànd beeg Macky Sall nga lancé aussi politique ou bien. waa politique comme li ma la waxee ne dama lay fàttaliku ne bi ma nekkee di jàng.
président Abdou Diouf dama mus a defar benn tableau bu tudd la cérémonie africaine ma offrir ko comme cadeau mu kontaan ci loolu. daal di may booleek Moustapha Ka ancien ministre de la culture nekkoon suma xaritu papa. d'accord mu décoré ma ci loolu ak Ibrahima Faye ancien nekkoon hôtel des députés. ci gannaaw hôtel de ancien ministère du tourisme. fii agent judiciaire de l'État nekk léegi. mu boole maa kooku Ibrahima Faye. lu mu soxla woo ma parce que boobu ci tableau bi ni ma ko xalaatee ba defar ko loolu moo ko kontaan loo mu jox ma subvention boole ma ak Moustapha Ka te boobu j'étais très jeune. mais loolu moo ma jox encouragement ma ne man peut-être à l'avenir dinaa mos a def politique. mais looloo ma dugal ci politique jox ma fit ba Macky Sall amee problème ak PDS ma engagé wu ne dinaa ko jàppale ngir yërmaane ngir aussi un ressortissant de Fatick. ñu bokk benn ville. moo tax su ma xol sot ma jàppale nga ko ci côté Thiaroye-sur-Mer léegi la nga xamante ne ni moom nga si jublu woon ndax réussir nga ko à 100% ba mu si gis boppam ou bien. bien sûr. d'accord parce que bi ma jëndee carte adhérent yi convaincre commune bi ak Mor Absa Wade mi nga xam ne moo ma fa nekkaloon. di mobiliser jeunesse bi biñ fay dem sax c'était très difficile parce que fekk nañ fa ay AJ/PADS ay URD AFP bi ñëwee dañ ñu ne loolu du mën a nekk ñëpp di ñu saboter tey ñooñu ñëpp tey ay responsable ñu ci bari. bi ma demee bi loolu amee. comme ci li ma laaj laa lay tontu réussir naa ci. parce que après laa dajeeg benn jour benn femme bu ñu wax Aïssatou Faye ci permanence bi mu ne fa la jóge ñu ne ko Thierno kii maître Alioune Badara Cissé ne ko da ngay ànd ak Thierno Gueye moom moo nekk Thiaroye-sur-Mer boobu mu ngi dëkk Oris. ma indi ko ci biir commune bi ñuy liggéey ma présenté ko waa commune bi ñu ne ma jigéen ji doyu leen ma ne leen amul problème ndax moom nee na waa Fatick la te suma xaritu papa la. depuis loolu man may def ay financement di ko jàppale ci ay déplacement yu bari. suñu première réunion ci say propre moyen ci samay propre moyen suñu première réunion bi ñu ngi ko defee woon Pikine ci gannaaw stade ba maa ak Ablaye Cimbo Pam Ndong ak ñeneen mais jour boobu sax moom moo waraloon histoire ba foofu ci ay problème mu transport ñu waroon def suñu anniversaire bi à Pikine mais man réussir naa ci parce que jour boobu bi ñu ko defee mobiliser naa ay car déplacé naa ay nit def naa ay dépenses te moom elle était seule dans la commune koo xamante ne moom dafa ñëw ñu liggéey mais diviser na commune bi man réussir naa mais moom dafa diviser Thiaroye-sur-Mer tey moom le président jox poste au conseil te moo diviser Thiaroye-sur-Mer te la fa métti yëpp ñun ñoo ko daan def 2009 caravane 2009 boobu nga daan dégg maa doon mobiliser car yi par jour dinaa mobiliser lu bari si ay car ak ay nit ak samay moyens personnels. d'accord. Grand Médine Parcelles fu nekk def naa ko ban réussir ba yàlla may ñu ndam. ñu génn ci local 2009 yi demoon Dekkal Ngor ak Benno Siggil Sénégal. d'accord su ma la déggee monsieur Gueye mel na ni da nga jàppale président Macky Sall ba pare def si sa alal si say propres moyens mais su ma la déggee sa yow dafa mel ni dafa ñëw après beddi la jël ñeneen teg sa kaw. waaw lu gën a garaaw loolu la ma def sax. parce que muy lan. parce que dafa maa recevoir après en 2012 bi ñu gagné élection présidentielle. mu jël suma casier judiciaire sama photocopie carte d'identité y avait son oncle Pa Samba Cimbo bu Fatick. di suma nijaay comme nijaayam la suma nijaay la. moom la recevoir ndoo ak benn responsable bu nekk Thiamène mais bugguma tudd turam. parce que dama fee defoon vocal tudd turam moo am lu ko naan moo du ma tudd turam. d'accord waaye damay wax li nga xam ne moo am parce que yàlla dëgg rek la bëgg. dëgg mu recevoir ma. jour boobu. daf ma ne ban poste nga soxla ma ne ko aw ma choix yow yaay xool mu ne ma léegi dinaa la jox chargé de mission au ministère du tourisme boobu au ministère de la culture la mooy fii sundur ne woon à l'époque. d'accord mu ne ma dinaa la fa jox chargé de mission mais bi mu duggee palais mënatuma koo gis moom président de la république. mu ne ma lépp dina baax ñuy dama dem ba inondation am en 2012. ma dem nekk ci foire ba. ma di koy jàppale madame la première dame ñu liyim doon xarafal ak ñi doon feebar ñu nekk fa ma Daouda Faye petit frère am. son dañ fa daan nekk ba fajar di ko jàppale madame nag daal di gis loolu woo madame Mbengue ne ko xam nga kii mu ne ko dee mu ne ko kii mooy Thierno Gueye damaa bëgg fu mu ma soxlaatee nag ma ko wax ne ma comme président
recevoir woon na la te joxagula poste. ban poste nga soxla ma kii la ma ne ko non madame man aw ma choix man damay jóg rek pour jàppale président de la république mu ne ma léegi naa la boole Paul Faye mu boole ma ak Paul ma dem Paul ne ma poste yi jeex na ma ñëwaat wax ko boobu ñoom may samay koor ñu ngi fa mais man dama yoroon délégation bu yaatu parce que Thiaroye-sur-Mer ak Gannaaw foofu yëpp dañu nekkoon ci pavillon yi ndax mbënd mi dafa nangu woon seen kër yi. D'accord. loolu moo taxoon te depuis loolu nag mënatuma leen gis moom ak madame la première dame. depuis lors mënatuma leen gis. d'accord léegi yow da nga financé si ñoom xaalis gu bëri wa ilaa si président sax lay wax wala si kaar ya nga doon loué wa ilaa kii chaise ya nga doon def pour jàppale ko si loolu la yow. non parce que boo xoolee politique. dafa ànd ak moyen. man bi may dugg ci poli bi di ñëw dama indaale suma moyen musuma ko def parce que pour nga déplacer nit foog nga yor xaalis pour nga jël ay car foog nga yor xaalis. pourquoi Macky joxu la woon. non parce que boobu 2009 bi ñuy démarré jox nañu Ablaye Thimbo mi nga xam ne moo nekkoon coordinateur parti bi ci ville bu Pikine moom lañ joxoon ñoom ñu boycotté ñu joxuñu Thiaroye-sur-Mer man tamit maître Alioune Badara Cissé ndem si yàlla si woo ma ne ma ah yow lu tax ki animation yi xanaa jotu leen si ki man ko jotuñu dara ma dem permanence gis président bi mu ñëwee ma gis yoratul dara 10 000 la génn ci poosam di ma ko jox ma ne ko du ma ko jël moom président Macky Sall jour boobu ma ñëw ci Mahmoud Saleh laaj ko mu ne ma alors affaire yi c'est fini jeex na may wax si toor mu ne ma noo demal nga laaj Mahmoud Saleh boobu fly yooyu laa doon laaj ak yooyu ci la mer dem Saly amoon naa fa une valeur de 25 millions yoo xam ne dama ko jëndoon CCBM ci ay matériel maa ko jaay ko ku ñuy wax Baye Ndiaye bi nekkoon ci gannaaw ancien stade bu Mbour. matériel dama ko bazardé pour caravane 2009 ak yenn déplacement. ñaata nga ko bazardé. 18 millions. d'accord. bi ma ko jaayee mais en dehors de ça amoon naa parking oto dama doon jaay par benn man depuis 2008. ba 2012 damay jël sumay moyens personnels di ko financer lu ma war a def dinaa ko def ay voyage dem Gambie adhéré ay sénégalais. ku ñuy wax Diop nekk Kër Serigne. en 2008 bi may dem fekk Macky di dem États-Unis ñu bloqué ko ci aéroport bi. mu ànd ak maître Alioune Badara Cissé ma woo ko mu ne nu vraiment vous nous a devancé dans le parti parce que di jël sa moyen di déplacer pour di ma jàppale yal na nu yàlla may ndam ma ne ko président de la république laa la wax parce que di nga gagné. moom moo la waxaloon loolu boppam. moom waxal loolu boppam ma ne ko man président de la république laa la boo gisee ma sonn parce que xam naa ne yàlla dina la may ndam parce que loolu li tax ma waxoon ko lu yàlla defoon la gis nañ ko. après bañ leen bloqué. après bi ñu leen bloqué ba ma woowee téléphone loolu laa ko boobu maa ngi Gambie ma jël liste d'enregistrement APR yi photocopier ko lu bari tas ko ci biir Gambie bi ñuy jàpp maître Babou ci deuxième tour yi en 2012 man dama def benn caravane contre le pouvoir du PDS fekk fa ku ñuy wax góoro mu nekkal fa fekke ma ci boole buy sunduur ma ne ko ñëw leen jàppale ma jël ay sëriñ def ay ñaan ak lu ne ak samay propre moyen ba tey loolu yëpp maa ko def ci samay moyens personnels. d'accord sumay jeune frère yoo xam sumay ay goro yu nekk Mauritanie ku ñuy wax Babacar Ngom il est de Diourbel doomi Sangola Ngom la ak ku ñuy wax Ousmane Ndiaye ñoom tamit ma jox leen ay liste d'enregistrement APR sama sœur yi nekk Paris ñu koy wax Mariama Gueye ba 2019 bi sax bi waa APR yi di def seen kii bi seen réunion yi foofu këram lañ ko doon defee Marseille consul bi foofu te ñoo ñëpp boo gisee ma ko doon def parce que ñun dañuy sot seen dañuy sot pour jàppale ko loolu lépp def naa ko ak yeneen bu ma doon cité fii ba suba du jeex donc aussi su ma la déggil pare que def nga plus de 18 millions yoo xamante ne nii campagne nga léegi nga ko Macky Sall. non ëpp na 18 millions loolu lu tuuti la parce que loolu dama ne la bi ñuy dem 2009. léegi yow jàpp nga ci xayma tey ñaata nga def ci sa alal si moom. bi ma tàmbalee ci 2008. avant 2008 ba 2012 bi ma tàmbalee di liggéeyal Macky Sall li ma ñàkk ëpp na 100 millions. parce que xaalis da ngay kon xanaa sa alal yëpp ci moom la. jaay na sama lépp jeex na parce que dama ruiné parce que bu fekkee ne da nga yor sa parking di jël di jaay am na ci 4x4 boo xam ne ki ma ko jaay c'était en 2006 ma bëgg a def benn soirée de gala pour tuddee ko Macky Sall soxna soxna mu may dégg ñu koy soxna Oumou Khayri Ndiaye mu ne ma dinaa jàppale boole la ak ay autorité 4x4 boobu moom laa ko joxoon mu ma ciy defal course mujj gi dama mujj jaay 4x4 boobu pour ay programme pour defal ko président de la république boobu premier ministre la. moom il était au courant de tout ça.
mais bien sûr moom moo nekkoon primature moo nekkoon PM bi. d'accord dama man je suis de Fatick sama papa ay waa Fatick la suma yaay mooy waa Bawol mais dama ne lépp lu ma engagé wu pour def ko Fatick dama ko doon def ak xol bu rafet ak jàppale ko ak am benn yërmaande ci moom boo xam ne ni ko PDS defoon loolu moo tax ma engagé wu ne dinaa def sama kéemtalaay kattan ak samay moyens yëpp yu ma am dinaa ko def ngir Macky Sall bi ma koy def defuma ko tam ngir ne dama koy def pour wanewu mais li ma metti mooy nin ma def. nan la def. ah parce que dañ ma écarté complètement nangootuñ ma gis mënatuma leen gis te loolu sax dafa tuuti ki la tuddee doom tuddee sa yaay doom mënatoo ko fay. da nga ko tuddee doom tuddee naa ko doom tuddee naa yaayam doom te bi ma ko tuddee nekkul sax président de la République. jël sa alal plus de 100 millions. jël sama alal jàppale ko ci politique ak sama énergie. d'accord ak samay nit fexe ba dugg ci APR. tey ñu jël ñi nga xam ne ñoo leen doon sànni xeer di leen jox ay poste ku yuuxu ñu xëcc la jox la poste. problème beneen bi ma ciy teg mooy. à Fatick. Amath Diouf moom nga xam ne moom lañ investiroon ci coalition defar sa gox. mu nekkoon seul candidat bi nga xam ne waa Fatick ñëpp dañ ko jox bopp. moom moo monté woon sama comité en 2009. à Thiaroye-sur-Mer. bi muy ñëw di ma monteel jigéen jooju ñuy wax Aïssatou Faye amul woon nit kenn xamu ko Oris la dëkkoon mu ñaan Amath ne ko da ngay bàyyi ba. tel jour nga ñëw monté ma Amath ne ko non Thierno Gueye laay monté si mu ne ko kon waxal ak Thierno Gueye bi ma ko Amath waxee ma ne ko non ñëwal jour bi ma la wax nga monté ni bi mu ñëwee mu nekk fa ba 21h si guddi Aïssatou Faye mënta dajale les 20 personnes ci laa ko woo ministre Mbaye Ndiaye ma ne ko ñëwal ñu monté ñu mu may monteel ba 2h du matin moo tax bi mu créé mouvement boobu ma ànd ak moom di ko ci jàppale. d'accord bi ma koy jàppale ci mouvement bi saa yu mag yi waree ñëw Fatick day mobiliser ñu def lu nekk ma. yëpp ay car ñu dem pour di gàttandu le président de la République pour won ko ne ñun ñoo ngi ci ginnaaw ba tey suñu première réunion bi ñu koy def fële à NDSS Matar Ba lañ ko parrainé woon. d'accord Matar Ba muy actuel maire de Fatick ministre des sports. siggil ko tey bi loolu amee tamit ma mobiliser ay car partout indi ko. bi loolu jeexee tey gis nga bi ñu waree dem élection locale yi. mu taxaw Macky ne du bokk ci élection ñu bloqué liste micro bi kii coalition defar sa gox bu Adama Faye tam nekk nit ku baax nekk suma xarit yàgg xam li muy def tamit ci Grand Yoff dimbale jeunesse bi. d'accord waaw yooyu yëpp dal nañu daal ci dal na parti leen moo tax am nañ lu nu naqari ci président de la République mënatuñ ko gis te daaw ñu toog 2 jours te duñ ko gis. te du ngeen ko gis moom madame la première dame. madame la première dame nag man li ma ci metti mooy madame Mbengue mi nga waxoon daf ko wax ne ko su ma Thierno Gueye soxlaa naa ko gis su ma ko wooyee mu ne ma dinaa ko ba mujj gi damay dem ba ci papay madame la première dame wala yaayam Sacré-Cœur muy tonton Omer ak mère Oumou Diallo. pour ñu mën a wax ak madame la première dame ma gis ko te ñu nekk samay nit xam li ma daj ci parti bi. xam suma moyen yi ma def ci parti bi xam coono gi ma def ci parti bi ah tuddee jëkkëram doom tuddee yaay jëkkëram doom nekk seen mbokk ñi lay seetaan moo tax am naa lu mu metti moo tax première bi ma def nii bii lu tuuti laay wax moo tax dama ne lu tuuti laay wax parce que am na lu bari loo xamante ne war nañ ko souligner te on a l'avenir devant nous. am na lu des. d'accord monsieur Gueye léegi yow boo toogee tey di xool li nga xamante ne ni def nga ko ci alal donc ak sa énergie bi nga ci dépensé ak teraanga gi ñu leen ji mu ñëw tey demee ni naka nga koy dundee ban jàngat nga siy def. waaye li ma koy dundee mooy dama koy bàyyi ak yàlla parce que yàlla moom Sénégal moom àdduna président de la République wóoru ko woon sax moom dina nekk président de la République. yàlla mooy fal bi ko yàlla falee ñun tam mënuñ ci dara yàlla moo jëloon suñu xol def ko ci moom ñu jàppale ko foog ñu jàppale ko ragal lu ñu ni olof naan xaw ma ragal foo féete xañ sa bopp jusqu'à présent maa ngi nekk responsable APR mais boolewul ma ci dara ignoré nañ ma gu mënatuma leen a gis waaye je me fier que nekk ci sama gannaaw grand frère muy Macky Sall waaye li ma metti mooy lii may wax nii lu ma metti la parce que amaguma lu ma neex parce que mënatuma leen gis déjà ñàkk naa sumay alal sama jabar divorcé na. ndax lan à cause de ça wala. à cause de manque de moyens parce que da nga dem ba yoratoo dara. micro bi. mënatu la
yëkkatal micro bi ñu waaw déglu. da nga dem ba ñàkk sa moyen. ñu dem ba te ñoom sax bi may tuddee sama doom Macky Sall sax dañ ma mere famille suma jabar dañ ne ma lu tax nga koy tuddee. loolu indi nag problème bi ñu demee ba ci biir ñu gis gars yi niñ ma def mënatuma leen gis sama affaire yi yëpp taxaw ndaw si ñaan ma baat ma may ko baat jàpp si yàlla parce que yàlla moo fi nekk mais li ma doon expliquer mooy Macky Sall bi ko Ablaye Wade bi ko waa PDS dafay li ñu doon xaw ma nag parce que politique façon bu nekk mën naa nekk. ay lobby mën na cee nekk mu nekk loo xam ne nit ñi dañ koy gis ci kaw ne dañoo xuloo fekk xuloowuñu li xew Sénégal ku nekk gis nga ko da ngay gis koo xam ne day sànni fële président daal fi xeer nga xëy suba gis mu ànd ak moom comme ni Idi def ñu ne mburoog soow ak ñeneen may woo sénégalais ne bu ñu kenn nax parce que opposition man gisuma lu ma doy parce que chaque jour yaa ngi gis nit bu coowee boppam lay coowal nga nekk ci état ñu dàq la nga génn ne population bi kaay leen jàppale ma wala nga am sa problème personnel au population bi ne kaay leen jàppale ma ñu dem ñu rey la fa wala escanté doomu jàmbur yow say doom ña nga fële làq wala yow nga génn dem fa su ko defee population bi ñooy nekk ci ay jafe-jafe may population bi ne nañ moytu affaire coow te xam ne politique du xeex politique waxtaan la ba juboo d'accord ku yàlla fal ñu xam ne moom la fal ku am sa carte nga gis ne kii neexu la baal ba élection ba ñëw nga boycotté dem sànni ku la neex keneen d'accord pour terminer yaa ngi doon naan da ngay dimbali président te yàlla tax moom nga ko doon jàppale ba def ci sa alal googu yëpp léegi da nga bëgg ma delloo la sa alal gi nga def ci moom wala tey lan ngay sàkku ci moom. mais nit ku la liggéeyal ba nga gagné ngeen ànd di liggéey ba pare il faut rendre la clé à César et ce qui appartient César parce que nit su la liggéeyalee ba pare da nga ko war a fay. kaay liggéeyal ma liggéeyal la ba nga gagné nga génne ma dem jël keneen est-ce que loolu jaadu na est-ce que ñoom bu fekkoon ne ñu ngi toog di liggéey te fayuñu leen weer ndax dina neex ci ñoom ma nga bàyyi sa activité musicale bàyyi sa lépp li nga doon def topp Macky Sall jàppale ko ba mu gagné ñoom ñu teg la de côté est-ce que loolu c'est normal. ba xam ne waxtaanee ngeen woon ko ba mu dee. laataa nga siy sóobu di si def sa énergie di def sa alal ak loolu yëpp. mosoo gis koo xam ne day dem fekk am pax mu dem sotti fa suukar te kenn santu ko parce que nit bu jëlee dara daf fa dara tax. d'accord. Macky Sall ci boppam moom moo ma ñemeloo moo tax ma dem militeel ko Thiaroye-sur-Mer yóbbu fa APR te dañ nañ fa lu nekk nag. yi fa dugg yëpp maire de la ville de Ablaye Thimbo Aïssatou Faye Baye Paté Bey ñeneen ak ñi Maymouna Diop bu Azer. madame Mané ki fa nekkaloon xaw ma coalition ba tey Macky Sall en 2012 bu nekkoon moom ak APR kese day gagné parce que sénégalais yi dañoo dem ba parti fi nekkoon dañoo doyal si ñoom. Sénégal mooy dëkk boo xam ne ñu bëri dañ defe ne coalition mooy fal mais nit ñi léegi ils sont mis en politique. dañu yor seen carte toog di xaar Macky Sall bu ko neexee mu def troisième mandat xaw ma deuxième mandat ñoom ñoo xam parce que dañ ne le mandat est réduire à 5 ans kon si je comprends bien dafa mel ni moom dese na beneen mandat. mais comme li nit ñi di wax ne troisième mandat ñi ne deuxième mandat man loolu lépp waxuma ko man li may wax mooy sénégalais yi am ngeen seen carte coow li ak xeex bi di yàq Sénégal alalu nit ñi xeex bi reyante bi di am jaru ko parce que ñun dëkk teraanga la ñëpp a ko xam man Gueye teraanga lañ ma tuddee parce que teraanga laa xam nañu jël suñu carte bu élection ba jotee boo gisul loo xam nga dem sànnil ku la neex kenn du la ci tëj kenn du la ci wax dara te tamit am na yeneen yoo xam ne tamit mu ngi ci xam milliardaires yi may dégg ñi leen di tudd ci biir état bi milliards yooyu jaaxal na ma fan lañ ko mën a jëlee. comme ñan. mais tout récemment la ñuy dégg Farba Ngom mu ngi ak 25 milliards. ñu nekk ci parti bi li ñu defal Macky Sall sa Farba Ngom defalu ko parce que Moustapha Kane lañ xamee woon Macky Sall moo daan yor microcentral bi. Farba Ngom may fàttaliku en 2007 bi nga xamee ne. Macky Sall ñëw na fa ñuy waaj campagne législative yi dafa jël 100000 may ko géwél yi géwélam boobu te dafa gaañ ñu ko semu ñing mu yëkkati 100000 francs may leen ko Farba Ngom moo téye woon 100000 bañ leen ko jox semu ñing ñëw wax ma ko ma yëkkati 100000 yi ne Farba Ngom yëg indi 100000 yi mu jox ma ko ma delloo ko géwél yi kooku buñ ne ma am na ay milliards man daf may def kaa milliards yi fan la ko jëlee yorul entreprise yorul dara ñun nga xam ne ay homme d'affaires lañ dañuy indi ay bailleurs fii en 2019 fàtte naa parce que en 2019 def naa fi choc de voiture
ci élection yi en pleine de campagne kenn faalewu ma madame Badiane moo fay hôpital bi madame la première dame tardivement la ko yëg. d'accord après ci la réagir en 2012 tamit def naa choc ma woo Abdou Mbow mi tey mu ne ma maa ngi koy wax président waxu ko dara Khadim Kébé bu Njuga Kébé moo yónni ku ñu wax Sarr mu ñëw hôpital Jidda ñu fay hôpital pour soin ma waaye yow loolu boo ci ñàkkoon sa bakkoon foo jëm moo tax ñu ne l'art nourrit pas son homme. ak li nga ko si dund yow bu ne bu doon tey di nga sóobu si li ni mais affaire politique. jamais du ma ci dugg dama regretter dama am déception totale parce que Macky Sall dafa am erreur bu ko dal te moo daloon ñoom Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ñu fi nekkoon. muy ban entourage problème mu entourage la am te gars yi boo nekk ci état dañ lay liggéey ba da ngay jaawale biddiw bi ak jant bi soo dul déglu nag ñi nga xam ne say parents boo demee ba jóge fi après da ngay am problème parce que ñëpp dañ lay woon gannaaw Abdou Diouf looloo ko dal dañ ko daan defal ay journal yoo xam ne sax ne ko lii moo xew ci dëkk bi xamul lu xew Abdoulaye Wade noonu lañ ko def dëkk bi baax na Abdoulaye Wade ñëw ba yaakaar ne xamul woon ne problème yi ñu koy moom tamit dane woon ca permanence ba keroog réunion de la femme ma ngi koy fàttaliku en 2009 ñu ne ko PDS buñ la joxee place nga ñëwaat di nga mu ne leen caabi oto bi ma joxoon sax mu ngi nii boo déggee ma wax lii dama bëgg Macky Sall dégg ma bu baax ne caabi bi mu ma joxoon sax mu ngi nii dama ko delloo kon tey bu ñëwee loolu lépp am ñun ñu am yërmande ànd ak moom ak suñuy moyens personne di ko jàppale mu dem tey ba nekk président de la république écarté ay nitam démb ba jël ay nit ñoo xamante ne daawuñu ko defal dara sànni xeer ak ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saagay ndey ak di deful ne ak ay mouvement yi nga xamante ñu ngi ci dëkk bi dañuy yuuxu état bi jox leen xaalis ñu tëdd ci fekk du askan bi moo leen tax a jóg seen bopp moo leen tax a jóg man tey bu ma justice wooyee ma def dara damay dem wuyu ji justice parce que man la justice soxla mais du ma oo kenn ci population bi ne la kaay xeexal ma parce que bakkan bu fa rot man maa ko teg soit muy état bi soit muy opposition bi nañu bàyyi loolu kuñ ci woo demal nga wuyu président de la république sax bu fi jógee tey dinañ ko laaj ni nga yore woon dëkk bi ministre yi fa nekk tamit moo tax lu ci waaye di def na nga def loo xam parce que ëllëg di nga fi jógee nguur du continuité yàlla moom nguur te nguuram moo dul jeex ku fi nekk nag ngay def lu la neex di sonal nit ñi di jaay nit ñi doole tamit yaa ngi nax sa bopp moo tax Macky Sall ma koy lancé waat encore une fois message ne ko président de la république man gis naa yaa ngi liggéey Sénégal fu nekk yaa ngi tabax depuis bi nga nekk ministre ba tey yaa ngi tabax ñëpp a ngi ko gis waaye nag biir bu feesul yaakaar naa doo tal immeuble te nit ñi toll nañ foo xam ne gisatuñ li ngay liggéey parce que danoo sonn te sonn bi yëpp li ko waral mooy ñi la wër ma ciy dolli encore ne Amath Diouf c'est un jeune boo xam ne dafa la bëgg nekk Fatick doon la monter comité partout ci Sénégal moo monté man samay comité tey mu taxaw bëgg a defar ak coalition defar sa gox pour jàppale la pour bañ Benno Bokk Yaakaar perte Fatick parce que moom moo yaakaaroon moo nekkoon candidat bi ñëpp yaakaaroon moom ngay désigner nga dem jëlaat Matar Ba moom mu créé ak liste boppam nga bloqué listam pour bañ mu dem lan moo ko waral Amath Diouf du sa rival politique sa petit frère la yéen a bokk benn quartier à Pël ga Fatick te man boo gisee ma koy jàppale parce que da ngeen ma ignorer da ngeen ma exploiter ba pare ignorer ma moo tax dama koy wax en public man porteur de voix la bu ma neexoon ma dem génne cassette wax ci lépp réalité yu nekk Sénégal te Youssou Ndour du ki la njëkk a jàppale man maa la njëkk a jàppale ci politique en tant que musicien ak samay moyens personnels te ma wax la tamit loo xamul jour ba nga xamante ne danoo gagné dem naa ci réunion fekke ma ci boole Youssou Ndour xamee ma dafa wax gaay mi toog leen bu leen dafagum dara parce que Macky waxagul dara te yooyu yëpp man ba ma ko doon def pour jàppale moo tax ma ko nit ñi Youssou Ndour nag dafa am fullaam di liggéey boppam ku ko woo mu ñëw am na fulla di liggéey boppam bu fekkee nag yow da nga nekk un homme d'état doxaloo li nga war a doxal ñi nga xamante ne ñoo fi nekk bëgg a nangu nekk say ennemi danañ fexe ba daane la jaxase la ak say nit te loolu lan la def actuellement nii ñun say petit frère lan soo nu mënta jàppale jox nu li nga xamante dañ ko ñàkkoon ci sa parti man personnellement loolu lay wax. da nga koy laajaat sa alal. dama lay laajaat suma alal nga fay ma ko soo ma ko fayul nag dama lay bàyyeeg yàlla keroog yow mel xëyam yàlla dina nu àtte te nag àdduna mu ngi sunu kanam yéenewu ma la dara lu ñaaw parce que bu ma la yéene woon lu ñaaw du ma bàyyi sama lépp jàppale la tuddee la doom tuddee sa yaay doom mais tey su ma amee lu ma naqari ba di ko wax te du média bi mooy suma première invitation ci télévision musuma wax ci télé
te dinaa ñëwaat parce que am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne xamuloo ko te sénégalais dinañ ko xam te yow di nga ko xam incha allah. jaajëf donc ñoo ko déggandoor mu doon rek Thierno Gueye di responsable politique ca rek Thiaroye-sur-Mer mu am lu ko métti ñëw fii si góomu xol di koy partager ak askan bi loo xamante ne ni nag lu ko métti mu jëlee ko ci wàllum politique de doonu sax lenn waaye lu mu fi wax yëpp dégg nañ ko donc di déception bu mu si dund ñoo ko déggandoo donc dañ leen di bàyyi rek ngeen jàngatal ko seen bopp ma bàyyi ko mu tàggatoo ak ñi la doon seetaan Thierno nga tàggatoo ñu jox la dig daje bu beneen xam na baax na merci beaucoup man maa ngi leen di remercier ci émission bi di remercier képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel ci chaîne bi Seneweb di ñaan ñun ay porteurs de voix lañ di ñaan yàlla ñëw fi ñëwati fi te lépp rek ci askanu Sénégal mën a kontaan te looloo leen tax a jóg yal na leen yàlla jàppe maa ngi saluer sama coordinateur di Amath Diouf di jeune bu engagé espoiru Sine ñëpp di ko gis ñëpp nekk ci gannaawam di ko ñaanal yàlla bloqué nañ ko waaye yàlla am na leneen xëy na yàlla mun na def président xalaat parce que ñun tamit nit la président nit la rek nit bu juumee bu ñu waxee ak moom xëy na dina xalaat di ñaanal président de la République ak li ma fi wax yëpp maa ngi tamit jéggalu képp koo xam ne li ma wax ñagas na ci yow maa ngi lay jéggalu te di xam ne rek ñun ñoo bokk lépp di ñaan Sénégal am jàmm di ñaanal population Sénégal nanu moytu yenn débat yi nanu moytu yenn mouvement yi nanu moytu yenn mobilisation yi parce que li fi xewoon mois de mars ay bakkan rot fi wax dëgg yàlla du sunu culture te du sunu mbir kon nañ ko moytu loolu laay jeexale di ñaan asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. macha allah jaajëfal naa la bu baax a baax jaajëfal mbokki internet yi ñu doon teewlu ci góomu xol jaajëfal également mu Medoune Diouf mu faree ci caméra gi jox leen dig daje ci beneen jootaay encore di leen ñaanal rek ngeen am jàmm ju sax dàkk jaa ngeen jëf.